صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي رب البرية البدن هذا تفاد من خلوني بددا صحبت لي. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Diwane Sylla TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar niñ ko doon baaxoo de suba ba tey rek ñu ci gàmmo gi fii ci Njaareem tey nag ñoo duñ ñëwoon ci kër Serigne Ousseynou Sylla waaye itam fekk fi suñu Serigne Abdoulaye Sylla moom Serigne Makhtar Sylla moom Serigne Mapaté Sylla mu fas yéenoon a jiital ay kàddoom ba noppi su ko defee Serigne bi dénku ñu ay kàddu ngir màggal gi ak tollu gàmmo gi ak tolluwaay bi ak li nga xam ne ñoom lañ ciy def ci suba ba léegi kon Serigne bi bisimilah. auzubillahi mina sheytaan rajim ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di leen siyaare ci bisu màgg bu tedd bi di nuyu mbooloo mi ñu fekk mépp di nuyoo ko ziar sëriñ Ousseynou Sylla bi nga xam ne moo lañ fekk muy suñu wëlal di suñu lépp di suñ mbokk di suñu xarit di suñu lépp ñu koy nuyu di ko ziar baax a baax di ko ñaanal ci bis bi nga xam ne mi ngi koy jëmmal comme ni ko waajuram daan jëmmale suñu borom defal ko ci tànki karam ba mu am ci lu kawe njortam ñu ngi ko ci ñaanal baax a baax di ko wax ne moom mbir mi moom nii rek la nit moom dara weesu ndono ñëw fekk loo xam ne sa waajur doon na ko def nga teg sa tànk di ko def loolu mooy ndono waaye ndono moom du ay kër du alal du dara ndono mooy ñëw fekk li sa waajur doon def rek nga teg sa tànk ci lu baax fas ku yéene bay waar woo di ko def doo sonn nag moom parce que itam doone mag ñi fi ñu tegoon seen tànk mënu faa teg seen tànk lu mu ëpp sa tànk rek da nga ko fay teg rek di jéggi ndànk-ndànk bu yàggee da nga àgg ci yoon wa ci moom kat ci loolu rek lañ ko xam wax dëgg yàlla ci tànk yooyu rek lañ ko xam mu teg ko ci kon dañ koy ñaanal ci yàlla suñu borom ak barke Serigne Touba Cheikh Mapaté Sylla ak Serigne Fallou Mbacké mu àggale ko fa nga xam ne fa la bëgg a àgg mu àgg fa mu àgg ci kawe njortam ñu ñaanal suñu borom sàmm njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk di njabootu bu bàyyi Fallou Sylla mu sàmm leen ndax it ñun moom dañoo bokk ci njaboot gi ndax Serigne Fallou kenn umpale wutoon ni mu demee woon ak suñu waajur ñu jaxasoo woon kon ñun itam noonu lañ jaxasoo njaboot gi nga xam ne loolu mooy yoon noonu lañ mel ak ñoom dañuy ñaan yàlla suñu borom rek suñu borom téyel ñu diggante bi ba luñ ci mébél ñu am ci lu kawe suñu jortu ñoom it suñu borom boole leen saytaane ba ñu dugg seen diggante ñu nekk wenn say ba lépp loo xam ne liggéeyu bu lislaam la ñu liggéey ko nañ ko bëgg a liggéey ndax muy ñoom góor ak jigéen kenn ku ci nekk am nga jom ji am nga fulla ji am nga fit wi kon li ci des mooy ñaan gi fan wu gudd wi rek rafet nañ jot ci doole Cheikh Mapaté Sylla dañ am fan wu gudd wi dañ ko mottali li ñu ko bëggee woon ñu ngi koy ñaan ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy màggal fii nga xam ne dañ fay ñëw teewe ko ndax suñu diggante moom kóolëre ñu ñëwoon fi nii dëgg la xat na waaye nag ñu ne woon comme xat na lu muy xat-xat suñu wóolëree suñu bokk suñu lépp la dañ bàyyi lépp ñëw fi moo waraloon suñu tànk jéego ko ñëw fi boole ko suñu bopp yàlla boole nañ lu jiitu waaye ñu boole gën ko boolaat suñu bopp tax ñu ñëw fi teew woon ko doon ko ci ñaanal si di ko gën a soññ gën a góorgóorlu ndax lu baax moom yombul waaye nag gën a góorgóorlu rek sa bañ a gestu ginnaawam xool kanamam xam ne fa mu jëm dana fa yegg bu soobee yàlla suñu borom ñu ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Mapaté Sylla suñu maam ju baax ji di ko ñaanal ci barke Serigne Fallou Mbacké moom waxtu yi dafa xat sa it kàddu gi dañoo bett loolu lañ ci mën a wax moom mënuñu wax ci moom ndax it lu ñu wax ci moom itam day mel ni suñu bopp lañ ko wax rek waaye mënuñu wax ci moom wax dëgg yàlla mënuñu wax ci moom lu bari li ñu mën a wax ci moom daal mooy di ko soññi rek ak di ñaanal njaboot gépp nag njaboot gépp suñu wëlër lañ di ñaanal suñu mbokk lañ suñu wëlër lañ loolu rek lañ ci man di ko def ñu ngi jégalu ci kàddu yi buñ sañoon mu gën a rafet buñ sañoon mu gën a yaatu itam waaye ñu ngi ci jégalu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ndax Cheikh léegi jërë ngeen jëf waay jërëjëf waay ko jërë ngeen jëf mbokk yi kooku ngeen doon dégg muy wax kàddu yu sell yooyu ci ki nga xam ne mooy rakkam di léppam muy Serigne Abdoulaye Sylla kon ñu jox Serigne Ousseynou bu ko defee mu laay bi mbokki taalibe yi rek ñu dundee gàmmu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare di leen bëgg itam sëñ Modou Kara yow ak ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bu tedd bi. ndax dama gis ngeen bind Diwane Sylla TV daal ne the dream become truth ci olof rek mooy maanaam gént gu nekk dëgg la waaw mooy the dream become truth
waaw mooy ci olof rek génn gu nekk dëgg. kon nag ñu leen nuyu baax di leen ziar di ñaan baax rek ci barke borom Diouane Sylla mi tax ngeen def fi nga bëgg àgg rek mo àggale leen fa te fu chaîne wala presse en ligne mës a nekk ci kaw suuf yàlla na ko seen lii ngeen di def fawxa ci cafaan yëpp nag barke borom Diouane Sylla ñu ngi nuyu baax a baax nag taalibe yi ñu Sëñ Tuubaa booleel ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba tey lépp lu ñu mën ñooma loolu boog seen loxo nga ci biir te lépp rek nekk Sëñ Tuubaa nekk Sëñ Tuubaa kese nag ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare di am mbégte loolu tamit ci jàkkaarwaat ak yéen di ay kàddu jëmale ko ci li tax ñu daje fii muy gàmmu gi ndax umpale wala ne gàmmu gi nekkul ñun lu ñu sos la ndax maa nga daroon ca maam ya nee nañu ci am nettalikat Cheikh Pathé Sylla la njëkk muy wuyu woote sëriñ bi daana dunal gàmmu gi yoroon wérdu xaadar gannaaw bi sëriñ bi wootee mu jël léppam jëbal ko sëriñ bi dolli ci la fekkoon ca moom gën kaa ñoŋal ba tey ba may ko may yem ko am nga xamante ne ba àdduna sos ba àdduna tukki doo déggaat ku am mayutul noonu ci yoonu murit kon loolu ak cant la kon nañ xam li ñu am jàpp ko te fonk ko lool te la càllalu googu mooy dox nag jaar ci suñu maam Ousseynou Sylla wàcc suñu baay ba yàlla wàcc dogal bi ci ñun ñii ñu jéem a xool fa mag jee tegoon seen tànk rek ñu teg suñu tànk jël suñu bët teg ko ci sëriñ bi bañ xool leen bañ a gëstu leen bañ a déglu leen kon tey suñu egsi fii tamit ndëmbul suñu doon rek la rek la kon nag bés bi su amul woon àdduna bi dina jaxasoo ndax ki waral ñu sàkkuñu suñu borom ci la wàcc ci la ko feeñal jamono moo nekkoon guddik altine ndax moo ne yow ma walatu haza ci guddi googu la gën àdduna te guddi googu mu gën àdduna tamit xam nañ ne benn liir bu góor ju duwul kon loolu wane ne rek maanaam suñu borom ber gum ko ber mu nekk tout tànk suñu borom jël ay waajuram kër ci waajur yàlla jox ko yàlla xañ ko kàttanu àddu kay xañ ko am ngéemaan day ëllëg kenn bañ ne bu doon ak man doom nangam moo tax yàlla jaaral ko foofu noonu ñu war ci jàng ne kat képp ku di nit ku nekk rek suñu borom bu wàccee am nat sa kaw da nga koy muñ li ñu ko doon bi muy wat tamit li ñu ko doon bañ te wutoon ñëpp nangul ko jikkoom ji tedd ba doo nga tuddee al amin te boobu woote bi aksegul ci kawam muy jikko yu ko ñu tele ba kuy dénk ko kuy dénkaane dénk ko kuy liggéeyloo di ko woo di ko jëf loolu nekk ngir ak njubam ngir ak jikkoom ji rafet moo tax suñu borom tàgg ko xam ne ko innaka la ala xuluqin aziim ci guddi googu mu feeñe àdduna Sëñ Tuubaa wax na ci ay wax yu doy waar ndax dañoo ne ci guddi googu géej gi dañoo sax suukar benn gaynde yi ak yenn rabu àll yi di saafonte ci àll bi ngir màggal leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee tamit ci guddi googu tamit jigéenu Huru Ayni dañoo ànd ak Seydina Mariama ak Seydina Asiyatu ñëw di ndokkeel si waaju Seydina Muhammad alayhi salaam ci gan gi feeñ suñu waakat nee na ci guddi googu tamit ci la suñu boroom faree suñu bàkkaar ci lañ suñu boroom musalee ci lañ suñu boroom dafa ak tonawu ci lañ suñu boroom faralee suñu sikk kon lu jar a màggal la ndax yàlla moo ne fa man yuhaazim xurmatillah foo xayru inda rabbi yàlla ko wax suñu tubaab wax na kat daan ne axayaytu mawle nabi min asashin kon ñu dégg ci ne daa deewoon ragg ràmm ba bu nekkoon nit ñu ne mu ngi sukuraat gàmmu dem ci yàlla sàkku ci moom ne ko defal suñu tubaab mu muy dundalaat moo suñu tubaab daan ne axayaytu mawle min asasin te boo ko tàllalee alif gi benn la siin soo si ñett téeméer siin soo si junni muy junni ak ñett téeméer ak benn
yamook 1882 wala 1883 ca la suñu borom ci la suñu njëkk a dundale gàmmu waaye nag lu ko jiitu ci ak rawam bi muy gën nekk tout tànk ci Zahir maamam mi jur waayoon jigéen di soxna Asawalo daan na gàmmu daan jëfandikoo benn téere bu tudd Ibnul Muhid nga xam tey wàcce na ba tey téere bu lañu gàmmu bi mu gisee téere tamit ne ko tey kaay ma sakku la xam tey maanaam mooy gën a gaaw ci ñaan ci sa borom mu wuyu la li nga jël ci la ko bindee ci la xes daf ni di te boobu ñu fukk at ak juróom-ñaar la amoon ci Zahir ndax mu ngi cay ñaante bi xes dëgg da ci ñaanale ay waajuram wa najji nii wa jamhal musliman mahan wa najji wali daati amin yàlla muy Seydina Mariama Jaaratullaahi kon mu nekk guddi gu mët a màggal ñun nag dañ koy màggal ci xeetu bernde ndax suñu jàgg moo ne képp ku jël dërëm wala nga togg ay ñam wala nga defar ay yu am suukar neex lool daal di sont lool tamit nga jël ko jox ko ñi koy dundal sëriñ bi nee na ci di nga ci amee maqaamaam ko xade Badar ak xare xonee ni waaye da ca wa sabar la tax mu ne wa sabar nag xare xam ne daa métti woon ba si naa xamee ci lañ dammee woon bañam ci lañ ko gaañoon ba ñu jàpp ne faatu na ba Bilaal ne comme faatu na ñu ñëppay faatu moo tax ne mu ne wa sabar bokkoon ca yi nga xamante maanaam daw ñoon te nekkoon ca waay muñ kon nag ci ñun daal lañ ko dundalee ànd na koog taalibe yi ànd na koog magi kër gi di ko dundal di ko barkeloo ca la sëñ bi newoon dundalaat naa guddi gane àdduna si naam sallallahu alayhi wa sallam noonu daal lañ ko dundee lañ ko dundalee ànd koog taalibe yëpp nag ci ay asgar ci ay salawaat dalal ci gàñ ñi berndeel leen kéem na ko sëñ waxee ci xasida ak Jazbul Xulub noonu daal lañ koy dundalee waaw daal lañ ko dundalee di sant yàlla baax nag di ñaanal taalibe yi ndax amul lu ñoom nit bu juree jox la nit bu juree tudde la liggéey jox la saa yu fa sa kàddu jógee balaa sa kàddu bu tee mu bàyyi ay teem dikk sa yite ba sa yite mat bësam addiyaam jëmmam xeeb amu ci yoon ñun noonu lañ dund ak taalibe yi waaw noonu lañ dund taalibe yi noonu leen jàppee te ak sëriñ Dunguur responsabilité la xam ne kat yàlla moo jël ay aju seen mbir aju ci yow ñun noonu lañ jàppee ak sëriñ ñun te lu ñu ko dee ndax dañoo ne baatub sëriñ siin gi mooy sori ko raagi mooy roy ko jim gi mooy di ko jox te ñoom taalibe ñoom noonu lañ dund ak ñun te lépp rek jëmmi sëriñ Fall Mbacké doo nga tax nag waaw ndax xam nañ tey ñun bu Sëriñ Tuubaa génn loxoom ci ñun buñ sumee suñu daal ñoo ko gàddu suñu bopp fu ñu jëm ñu dong ku ñuy ànd kon nag xam nañ ko xam nañ lu ñu Sëriñ Tuubaa defal kon nag dara àdduna feesul suñu bët te amul lu ñu kenn mën a xottale ci lenn ba tax ñuy jël Sëriñ Tuubaa lim ñu dénk di ko gannaawal di wut leneen feneen waaw dañoo ne tàmbali si rek yam ci sëriñ bi noonu ñu dundee waaw di sant baax a baax nag di ñaan yàlla dafa leen tawféex dafa leen aaju yi faju te dëppale na ngërëmu borom diwaan si la barke Cheikh Modou Ka barke Sëriñ Fallu Mbàkke sant nañu baax a baax sant nañu baax a baax ngeen dégg muy kàddu sell yooyu moo jógee ci Serigne Ousseynou nga xam ne lii la ñu séentu ci moom ndax ndaw bu ñu ko jaarale fi ñu ko war a jaarale jàngal ko alxuraan waaye fi mu war a jaar fépp fu baax ñu jaarale ko fa du mën a mel ni nii kon ñu ngi koy ñaanal li nga xamante ne moom lay sàkku ci bis bi di gàmm ak ni mu ko leerale suñu borom dajalu ko ngënale bi dinañ joxe rendez-vous ci kanam tuuti incha allah ci beneen daje incha allah rabbi taala صحبت لي رب البرية البدن